alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel di leen ziyaara ci weeru màgg bu fooru yi muy shahru ramadan weer wi nga xam ne lépp nga neel yàlla wàcce na ko ci ngir mu ñeexal ni ñun jullit yi ñu ngi leen di ndokkeel ci weer woowu di wax kàddu yi gàtt rek mooy yëgle xew-xew boo xam ne xew-xew diine la xew-xew tariixa la xew-xew faydu la waaye xew-xew la boo xam ne bu ñu neex buñ safoo buñ bëgg mu yëg nga xam ne mooy imaamul akbar imaam Cheikh Tidiane Aliou Cissé ngan gim daan may Cheikh Abdou Barhama daan ko def at mu ne ngan googu imaam jàpp na ko muy nekk le 15 mai ci weer bi di ñëw incha allah weer wi nekk bu génnee weer bi koy topp rek bu amee fukki fan ak juróom ci lañ war a def ngan googu ñu ngi koy teeru bu baax di ko teeru ci palaas yi di ko teeru ci jëmm yi di ko teeru ci xol yi tey sàkko ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu ñëw teeraluñu ko nga xam ne mooy suñu gan ci bés boobu mën naa wax ne Medina Baye Kaolack yëpp ñooy gën a si Medina Baye Kaffrine loolu nag bisab taarix la ku ne rek war na fekkee wala benn yoon la war ngaa fekkee bés boobu ndax bisab taarix la ñu ngi wax mbokki jullit ak mbokki taalibe yëpp ku dégg kàddu yi na xam ne mooy sa yëgle ci bis bi képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah képp kuy taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu képp koo xamante ni taalibe bàyyi nga ci buntab Cheikh Abdou Barhama ak foo mën a ne ci àdduna bi ñu ngi lay oo ci bis bi bis buñ fonk la bis boo xamante ne bisab ziarawante ngir yàlla tax la waaw ziarawante te yàlla tax te képp ku fi ñëw am nañ yaakaar am nañ yaqin bu mag a mag a mag ne mboolem soxla boo fi indi yàlla dana demee soxla boobu ndax nit yàgg na fee ñëw indaale soxla ñibbeale ak faju xaajo boobu ngir barkeeb ki ñuy teeru la ci barkeeb maamam bi nga xam ne mooy borom faydu bi nga xamante ne mooy suñu sëriñ mooy suñu wasila mooy suñu yaakaar tey ak suba kooku la ñuy teeru muy imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé bés boobu nag danañ ko teeru xaale ki nga xam ne mooy xalifa Baye di Cheikh Mamadou Mahi Ibrahima Niass bés bi bésam la ndax imam mooy ñëw ci suba gi buñ ko teeroo bu ñëwee dal ba añ ba ngoon ñu génn def programme ngoon gi bu ko defee ñu daal di koy yeewi mu dellu Cheikh Mamadou Mahi moo daan ñëw ci guddi gi ñu incha allah ñu ànd ak moom ci guddi gi dundal ko noonu la daan demee ba daaw ji noonu la demee te ñu ngi koy yaakaar nañ incha allah ñu ngi koy yëgal mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp yàlla nañ ci xàgg ak jàmm dugg kii bisimilah génn ci alhamdulilah lépp luñ ci naal yal na yàlla mayu ñu mottali ko lépp luñ ci bëgg a def yal na yàlla mayu ñu mën koo def ci barke Baay radiyallahu anhu gañi yal nañ ñëw ci jàmm fekk ñu fi ci jàmm ñu gàmm ci jàmm siyaarawante ci jàmm ñu dellu ci jàmm fekk fañ ne jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu barke allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërë ngeen jëf